salaatu wasalaam ala sayyidina Muhammad ñu kon ne jël suñu leçon lire arab si xaraf yi nga xam ne dañ leen maas kaw muy fataxa surtout ngeen xool ni ñuy bindee xaraf yi ngeen koy xool ja ra da jarada ja ra xa jaraxa ja za ma jazama ja da la jadala dabi ak labi xool nañ ko baax xa za ma xazama xaraqa xaraqa xarasha xarasha xazafa xazafa xaraja xaraja xazna xazana xazala xazala xadama xadama léegi ñu ngir ko benn yoon jarada jaraxa jazama jadala xazama xaraqa xarasha xazafa xaraja xazana xazala xadama léegi ñu yam foofu incha allah darsi bi di ñëw ñu continuer tadribul xamis numéro 5 bi sarada beeg yooyu ñu jël ko wasalaatu wasalaam ala man laa nabiya baada muhammad xayr xalqillah wut leen téere bi ñëwul téere bi nañuy bind leçon yi jërë ngeen jëf